laa di ko defar ba muy des tasi ma ne ko waa Mbàkke lii lu mu ma sëgg ba dama la koy defaral ci dugg laa ko sa bopp ma nekk pen yow ku ñu dimbaliwul mënoo gëm personne n'a le pouvoir personnel d'obtenir la foi tant que ça ne soit pas une décision du Seigneur yàlla rek moo la jox gëm kenn mënta fabriquer sa gëm ku ñu ko defalul la on a beau crier sur tous les toits dañ lay tooñ rek waaye yàlla def ko ci yow ku leen ci mere yi da ngay def loo xam da koo xamul ndax dangaa xamul dogal yàlla moo tax nun li ñu war a sante nun loolu sant doyul barki Sëriñ Tuuba ah gëm li nga wax waxaat ko ñëpp dégg ko maa tëdd guddi Serigne Saliou wax ak man ci kàddu ci photo boobu Xelcom bu Serigne bi solee lu weex li waaw joxañ ma sa jëmm ji fuur ne ma kii de na nga ko topp c'est la dernière chance de l'humanité barki Serigne Béthio dans le 91 ma gëm loolu waaye Serigne Saliou moo xam moo mën a dimbali ku nekk nag ak nam lay wone nit ñi bokkuñu nit ñi diveré noonu la méthode yi diversé ku nekk ak dama lay dimbalee ci sa wàllu gëm ñii dañ leen di géntloo ñii dañ leen di jeneerloo ñii dañ leen di inspiré façon bu ne man laa jaaree nga tawat man dañoo dugal tawat sax ci yow tawat di nga mel ni kuy déliré jaar ci gis waaw façon bu nekk gi ci il a ses méthodes multiples et variées am na quelqu'un à la fois ñu sant jërëjëf